xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Alassane Sall di akub politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee République des Valeurs démb amaloon na akub conférence de presse daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daf koo daal di ragal ndax ñemewut ñoom ñaar ñu daal di toog daal di amal akub débat public bu contradictoire te ne li ni mel du idéem du xalaatam waaye premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo ko tëkku woon ginnaaw ba mu ñëwoon biir assemblée nationale te ne lu leer ba am moom mooy que ne bu desee lu dul moom ak kookee di Ousmane Sonko ñu daal di toog daal di amal débat public bu contradictoire boobee kenn du ko daal di gis kookee di Ousmane Sonko ndax ne day delloo avance bi. ginnaaw ba Thierno Alassane Sall yëkkatee kàddu yooyee nag kii di Pape Ngagne Demba Touré bokk ci parti bii di Pastef namm naa jëmmal luy firndeel que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko xaajul bay nekk moromu Thierno Alassane Sall ci politique wala ci beneen dimension ci réew mii di Sénégal. si li ni mel kii di Pape Ngagne Demba Touré mi nga xam ne moom mooy coordonnateur bu JPS maanaam njiitalu ndawu patriote yu nekk ci réewu Sénégal kookee ak vice président mi nga xam ne moom mooy Jean Michel Sène di njiitalu kuréel gi ñu dippee ASER ñoom namm nañoo amal tey à partir de 16h benn conférence de presse ngir daal di tontu kookee di Thierno Alassane Sall. li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne waa parti bii di Pastef dañoo jàpp que ne kii di Pape Ngagne Demba Touré ak Jean Michel Sène ñooñee ñoom ñooy moromu ak màppandoowu kookee di Thierno Alassane Sall ci tolloowaay ci politique ci réewu Sénégal te li ni mel moom moo sabab ñaar ñooñee tey dinañ daal di amal akub conférence de presse daal di tontu bu baax a baax kii di Thierno Alassane Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.